ça va maa ngi jàmm kay. gis naa la gis. waaw maa ngi gëj a gisee kay. ani waa kër ga ñëw ma. maa ngi si ça va jàmm. yéegi. alhamdulilah. naka seddaay bi. waaw seet na moom waaw seet na ngelaw bu taxaw sedd nii kay. dafa encaissé. waaw mais garaawul ah garaawul. baax na noonu la. garaawul. ça va. ça va bien. ça va. ça va. ça va bien. oui. waa Pape tey bëggoon naa la wax. ah. oui. waaw. Pape dama gis temps yii yëpp yaa ngi ñëw sama kër ñëw nga fa wax ba ma nelaw ñëwaat fa feccal ma. waa chéri ci loo ne wala sax keroog ma xaar la ba solo gisuma la pour le moment maa ngi jiitu kër gi dégg maa lay xaar maa ngi dem Pape yaa ngi dégg. waaw waaw maa ngi dégg kay waaw. ñëw nga kër ga feccal ma ba ma kontaan. keroog yaa ngi ma fekk ci jardin bi. nuyu ma noonu dem. mais daal bu ma sañoon nga wax ma lan nga bëgg exactement ma xam. oui. tey moom vraiment question bi laaj nga ma lu mu bëgg quoi. vraiment waaw te yaa xam te woon naa ko trop. waaw bilaay non la sama xol quoi. oui te yaa xam te woon naa ko trop nag tamit quoi waaw. waaw xam nga Ndeye Fatou xam nga man dama bëgg sama yaay quoi. bëgg sama yaay te bilaay yóbbu ko màkk rek laay rêvé quoi loolu rek laa bëgg quoi. waaw xam nga man fighting may fighting nii sax xam nga boo seetee ba seet bis biir loolu la quoi xam nga moo tax su ma taxalee benn affaire nii ba yóbbul ko xam nga mu ñaanal nii non sama xol bi day sedd quoi bilaay damay am lu ma neex. oui pourtant loolu la ma laaj de lu ma bëgg. Oh my God. mais man naar mi man boy bi man day jaay doomeram mais affaire am fii lay dakk mu mën na fu ma fekk di ma yàqal quoi kii xaaral